Able. Nah. Kay. Leo. Gari wa as-salatu kayru minan naw. La ilaha illallah. Yo ni wolo di bi fajar. Leo. Genal ci biti. Wetam eeloma keeda ngay dab dol. Oo duga. Dumu dem ba. O fi wo. Able dem ba. Fala dem. O softoro. Fa ba ma abla abla na suwas sa fe yo bidande yo bidande ngata yi yo bidande ngata yi wa mon tin na hani eto o ba so ba ko fa ko ba wer ah le ko may ni na ma hedan e wa man mo hedan man mo hedan wa eh suya bo ngalam kon kon ko parce que xamna rek ki du or leka la mo def ci ni ci bir leka jam yo sa oncle di bandi ko tamou daara la sa bo yona mu wax lol wax ah ba ma ko gis na création mam rido yeb la hita ci bandi la ko do se sona to ko la se sona bay ko hel su gene se din bay ko hel bu bax su gene se te ma set lo xoy gemi ne boko ma si wax bi de parce que mo len di deg mo si yang ko yuro nga le bokko ci wax ni wa fa do xam nga dama ñoo dem ministère ni wa wa xam na ne mo musibi xam na ligui dafa bari torop ci atelier bi te jullu bi jot na ni bagage ni ci xam na mu de solo walé ni wa ma ma ñoo dem stade ni so ma wati stade ne den cal mo lek na wa ba resta ha mam yo tamit da nga hidde di wa hidde na dafa hi fon bu mu joge ba nga fa lek mam mam yo tamit tamu ya abla abla tra nga mu no o nga mu no no o Mam lu sayon baxna dal du ko kon bama de julli bangé ñu xam nga ma sax julli bangé ñu té nga dem sto dem so ñewé na la da nga la xalé torop na la tang lay man so ñewé nga lékk li man ñu da nga la xalé torop man yow fat ba mu ma woné waw yow yow nga ñew fi duma wax yéne na ngeen bu ko faal ak bo wa e na ngeen togué fi ni la la ben ko dé hané ci lan lan mo yaa ngi nin dé sa gemin baye nin dé mo ngi don diw diw ko fa diw bi ma salaw Diou li diou la. Ablay. Non. Yo rek la gis ko fouy. Fouy comme na. Bele dem lo study. Su ma lay dege ci wana la so wati rek place bi. Ko dem mo study. Ma lay lo study. Gaaw la nga dem study la so wati nga ñew ci place bi. Ni moy la. Mam. Den topo do so yon nek. Ni la do wa ablay ci. Ah. As folon. Ah yo dem mo yo ablay ba ku duga sen digante dal mo ci dess. Ko yo fi nga nek fi la nek rek yo lew di fi nako ol sa vi legi legi mom mu ngi tane ol sa bi hal dama sonalon ma sonal bi nga xamanteni fa da am da ci electionu buma legi wa dama won dama tray or ba demut li san daf ma jam jam yi nga xamanteni ni di jam ñu ne ma so continuer or rek daf lay mu na lay faxas ko ñu wolo or ma bay way tay ni ma ngi or ya ngi or ma ngi or tay dina mu ñak mom ak ki ni ana wel dama ko fi nek xam dadi bi ya dadi bi wa si man lay ligey gene na. Dadi bi.
kon yo boss nga ni yeb moy fanto eso ndo mi ne am lo ma di yo tamit la ma ligey ni suma apprendre len hein moy suma force apprendre ku sol spexi mom moy suma force apprendre ci wel la mande kene ñu suma capinte len fi ñepp ma ñepp ci ma lañu ligey dal bi mako yoni dafa am bunda bu ndem bu jeli ak or bo ne ka di def yo jamba nga ba solo lon ku la ligeyal dara ci keer bi hein de terrasse moma yoni mune mune ma jox li dal bi waye fon nga yo ya nek boss bi dal bi bu ñewé rek nga jox ko li terrasse mo la ko jox waaw mune nga jox ko dal bi waaw suma apprendre la suñu dina ci jox ma di nga ko jox ya ngeen sama wala si ma soko suma ko joxon legi sa dama koy delo wat xam nga yeen sa boss yi da ngeen neene ka ci dene xam nga nek yi go apprendre la ñun tam non lañu jangalé lu ñu jotté da ngoy jox suñu boss baxna da lo won rek eh fanta eh fanta ay kéré sa toko bi neena nak wa tay may or nak mu no nga on nak mu ñu ndugu ci nak wa so pare da nga ko ci ah dina ñew eh la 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 wa nga jele jef deng wa okay wa su dali bi ñewé rek waxo ñew na lu wodi na bamba rek na na walul wa yes no problem dëd bi fane mu ne amu xaaliss yi maam la koy jox dama fekk fi ban ma somok la ñu ma somok bu ñu jox ci school dañu joxon wok xana yow yeguloko fi yon ne gën na yeen nak boy la ge jox ñu homok yow yeguloko dama wone na waya rek dama won tutel dama won dina ma den wa yow da nga bina bina na ko ke elay so aje senjir ngon dina ñew fa nga abal man man ke duma la abal ma bañ abaluma la de abaluma la doxal ñu dem lay aha la yu ma dang lay or lay so no la yo lu seyon suma or dede dama la la te dang lay mané holal legi de mané yo ni ma seyon legi lewuti dama la la te na dang lay or lo suma or lo seyon dede dama la la te lay do de or lay dama rew wer bi dare wer lay oral lay dama rew wer bi dare wer so ñu wé ci class bi dang lay wa gane dang lay or lay degal lu wala waré lay dina la bolé de degal lu wala waré lay oral mané de degal lu wala waré dede do de or yo la leena ma wala school bi ne ñu ne yo do de or yo lo leer ne ma duma le or dem mako wa ñu de do de or ci yo xamna ne lay yo do de or yo dal le or man dam de or yo dal le or te kuma ko wa koku non sahari la yo koku non yene di anam mu ne ma ne lay lay do de or ya yo hari di ne diglu lol la ma mu ne ma lay do de or son dama sen ke after dañu gina wone lay sen ke lay dem suma demu tay sen ke duma la abal nga def mat so mo be son yo la fo na bu ga dede dama dem sen ke fo nga bu ga carte ñu dem sen ke wa ñu dem wa ñu dem Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ablay. Hana ki mom sa jaha bi la? Far ba loy woni. Wa Ablay. Charles abuse tamit. Man kay. Sa añ bangi ni yo la don haa pour duga dina seral. Way far ba hana lu fa demé ni far ba boy far ba boy. Far ba hana amulen ko am gan boy far ba. Waye ana suma gam yi ma ñow be fini tam boy ana yu nu fa demé ni boy yi wu système bi lo ma topé di ci bi mbolo ni I am telling you ah boy ay may am kan boy ne ñow fi be fini boy di ma woné kay jé sa ci ma or wé tém bi ni boy nga ñow di ma woné so ki fi demé school dafa wara gayne ablé la blé né ci school mi dafa or suñu kër mu du léo ah kon yu lé orix school nga dé def so ya ñi ba na ya yi ba wala yéne yi na wala bu ko di wasi school bi ah kon lé ci ba day yi suma ko dé yé ci bi school bi wala ya ñi jéma talaba ni ci bi school bi ma duga classe ndoy ni ma woné wala ablé do lé or ay la lay yo ba ma dem school dina la wacce school bi yeuf lay musma xamné ni nga ni la sama ngi bu ñu yakamti dina gëna wa classe school bi di len dégané lay do lé or mene man di mel ma lay yo dang ma rus lo yo fa do wayo wayo fi ilu système mo lay ko ko yo ya yi ta bendo bi legi su demé ci school bi da wane ma numa lé or abla ya bi ilu système lay ko no bi mo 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 fi da nga ñew suñu kër so da nga ñew lu wa sini sun suru la regulation moy fi do ya ma wona fi wala sun lu wa mo fi do putin suñu na ko wali yo nga da nga da may wacce suma kanami kanami ablay oru lo di yo la le na man oru ya ma ko wax di ablay bi nga gëna ci suba lo ma wax so suba la koy dafa min na ci dafa wara ñew fi la mané ablay kay sa añ bay ko man dama xamne na dang ko wax ci yoon bi ne yo da nga lay o far ba wala ya ñi ba wala yo ak dama ñu ginaaw
bu ma roof lan fedem fa lay dana nga deug lo dugal ni sabi pos lo ma la sey lul bo aha gis na fuma boy ni wala dem ni wala dem senegal ya te dem wala xam nga dem wala guiné wala ma pass sama rema ba ma ñew ko lay naaw di senegal bi ablay wéri gor bi bala dess bi di jox wala bambes ful julib julib senegal bi ngina dem waaw xam nga salibo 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 man na la demal salibo lu ma wdi salibo kon ligentel 200 xam nga suma artiste bi sama artiste bi si kuma amé non numérix ku neka ci kër rix numérix ko dafa mën dara numérix mako amé ndobo dafa def lu dof dafa ñoo toj industrie bi am lulul ma ngi liggéey ndobo liggéey bu am den deg lo muy wara gëné EP hit songam bi bu nonu numérix lu nekkal en rix neka fu nekkal lu yaamu ñu fix mo naka mo la freestyle hey dafa wara gëné EP da paré xalis bi wala ko wara invest because after ça wara jour lu bari ba ben lu boy fi am lay jox mo tous hey ni ni ci la be manayo ablay ki suma artiste la ismaël comme artiste boy way dafa mini comme fanta la scène fi bu meuna dugass fanta mom la fi la ñew mu ne mu ngi bëggum poignet pour dafa dem togal ndogu xawma ak xide mom way ni ko fanta boy dessé lo folo folo sajé nonu folo legi ablay bo mo la nga ray wa bëggum hein da debi ju fi ne ko legi degal dama am ne da debi ne ko fi lo mo dama la ko wa jugal demal sampi bo lele am na ko wara ñew su feey mi bi nak ma jona so dara demal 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 demal